أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu mbokku internetu Légende TV Ngoundiane noo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziare fas yéene ànd ak yéen bu baax a baax ci bés xub 18 safar bi nga xamante ne moom lañ yendu tey fas yéene ci ànd ak ay invité yu ama am solo yoo xamante ne dinañ ñu mën a permettre ñu découvrir lu bëree ci màggal gi tey nag doon bés bu symbolique ci yoonu tarixa al Mouridiya bii nga xamante ne Cheikhuna Cheikh Ahmad Bamba moom moo ko samp tey mu doon fierté bu mag a mag ci jullitu àdduna bi du ma wax tarixa murid bi mu taxawal kese ndax lépp loo xamante ne Sëñ Tuuba da ko daxañ ci yoon wi dafa nekk loo xamante ne jullitu àddina bi yëpp la amal solo boo xoolee fam jaar ca commencement ba mu fas yéene jaayanteeg noonu islam yi muy tubaab yi ko jële woon Mbakke Baari dal di jaar ak moom ci ay gox yu fasantikoo yu bëree yoo xamante ne jaar na fu bëree laata muy génn Sénégal ñu mën cee lim Kokki ñu mën cee lim Dakar ñu mën cee lim Ndar barab yooyu nekk ay barab yoo xamante ne mun nañoo wax ne benn bu ci nekk dund na fa injustice bu jéggi dayoo boo xamante ne teewu koo continuer yoon bi mu jëloon ngir fas yéene jaayante liggéeyal sunu borom tabaaraka wa taala waaye màggal yonent bi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fas yéene doon ki nga xamante ne moom moo koy servir bu baax a baax ci noone la ñuy àndee mboolem internet yi nga xamante ne ñoo ñuy topp ci Légende TV Ngoundiane fas yéene dugg ak ñoom ci dëkk bi jimaa jéeg lépp def ci ay découverte yu am solo buñ ci noppee tam dinañ ci ànd ak jàngkatu xasida yu bëree ndax plateau bi comme ni ngeen ko gisee woon programme bu yaatu lañ ci tënkoon boo xamante ne dinañ ñu mën a permettre en tout cas ñu def lu am solo ci bés bi ndax borom bés bi mate na ko borom bés bi jar na ko képp koo gis mu teew tey Touba bàyyi na ay soxla yu bëree sëñ bi moom moo ko jaral nit ñaa ngi bàyyi ko fépp ci àddina sax laay wax duma wax Sénégal ngir fas yéene ñëw Touba gi fas yéene santale Cheikhuna Cheikh Ahmad Bamba bés bu rëy bii nga xamante ne yàlla may na ko ci liggéey gim ko liggéeyal ak ci service bi nga xamante ne moom rendre na ko yonante bi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ci noone xam na dañuy dalal rek sunu mbokk mi Serigne Mbacke Ndiaye nga xamante ne mu ngi bàyyeekoo ba Dakar Rufisque ñëw Touba fas yéene jaayante ak sëñ bi ngir bokk ci ñiy taxawee magal gi bu baax a baax sëñ Mbacke noo ngi lay nuyu bu baax a baax di la siyaare. waaw maa ngi lay fay di wax bisimilah rahmaani rahim di wax jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba. waaw di kontaan lool nag ci invitation bi ndax tey jii fi ñu toog nii fii suñu kër Serigne la bu ñu ñëwee ñu tànn ma ci taalibe yi te suñuy jëwriñ nekk fii ak suñuy mbokk taalibe yoo xam ne ñoo ñu ëpp Pastef fuuf ñu tànn ma dama ciy am kontaante bu wér waaw. macha allah kon sëñ Mbacke xam naa ñu jéem a xuus ak yow rek ci ay kaddu yu ndaw laaj la rek ban yëg-yëg nga am ci màggal gi nga xamante ne Cheikhuna Cheikh Ahmad Bamba taxawee na ko te woo ci mboolem ñi nga xamante ne dañ koo yaakaar ndax woowut ñi nga xamante ne ñoom ñoo aju ci moom kese doon ay murit waaye def ni bés bi mu ngi ciy woo képp koo xamante ne mbégam sa mbég la tey nga bàyyeekoo ba Dakar ñëw ba fii nii loo yëg. waaw yëg-yëg bu rëy bu rëy waaw ndax màggal gi dafa yéeme. ndax tànki kanam rek la am. ndax su ma juumulee 1928. ba suñu jon yàlla tey jii nii. chaque at dañ koy màggal. te li ma si gën a yéem mooy saa bu ma ñëwee damay gis day gën a avancer rek. waaw lu ne nag da nga ko fi gis. waaw ci xeetu mala. yi nga xam ne nii ay gàtt la dañ ko fi rey mi ginaar.
fas safurla ginaar gëléem waaw xar nag lépp waaw da nga fiy gis waaw da nga fiy gis tamit ay ñi ñoo xam ne nii tamit da lay leer na ñii dëkkuñu fi duñ ay sénégalais waaw loolu moom lu ma yéem la waaw lu ma yéem dëgg yàlla macha allah mu doon lu yéeme loo xamante ne àddina sépp la yem ndax boo xoolee njabootu Sëñ Tuubaa gi ak njabootu lislaam bi ni ñuy àndee ci bés bii nga xamante ne ci ay xat-xat kese la ko sëñ bi taxawale dem ba tey yàlla fayee ko lim ko fayee doon na icône boo xamante ne icône bu incontestable la ci wàllum diine ak wàllum islam wàllum tariixa ak wàllum suufiya léegi nga gis ni bés bi di gën a yaatoo saa su nekk day gën a yéeme mobilisation bi lan nga nu ci mën a wax. waaw comme ni ma ko waxee sànq rek waaw na sëñ Touba lu tax mu tàmm dëkk yëpp ñëw ba Touba loolu dafa yéeme. parce que tey jii màggal gi. moom lu tax mu tàmm ko indi ko fii rek la xaj. parce que jot naa fi gis ay yenn vidéo yoo xam ne ñi ngi tudd seen kilifa diine nan ñoom moom fu mu sanc ak dugg na fi mais màggal gi ji Touba rek la xaj parce que du ñuy wax ci côté mais architecture bi rek ni mu ko bindee fu nekk fu waaye du jugee ni muy jaar ba yegg si fii lépp nu mu daanaka moom nekkul boobu moo ko xaal bi mais loo xam ne nii loo xam ne lu mu gisoon loo xam ne nii lu mu programme woon la moom si yoonam bi waaw loolu tamit bokk na si lu ma gën a yéem. macha allah waaw. macha allah mu mel ni comme ni ma ko waxee léegi rek daanaka fépp foo ci laal en tout cas liñ ci mën a wax bëri na mais tënk ko day gan ndax boo xoolee yëf yi nu muy demee en terme de mobilisation économie bi ci nekk ak yar bi taalibe yi di àndal bu ñu ñëwee Touba kenn ku ci nekk mel ni da nga bokk ak sa morom ndey ak baay. mu doon tam loo xamante ne wax dëgg yàlla capacité boobu pour ñu décrypter comment dirais-je message bi véritablement lu compliqué la loolu tam lan nga ci xalaat. waaw tey jii tamit damay gis ci wàllu économique lu mu fiy dugal parce que da ngay gis façon produit bu nekk dañ ko fiy jaay. te xam naa ne entreprise yi ku ci nekk di ci gis sa bopp. te su mu juumulee sax dina toll ci 250 milliards yoo xam ne nii da ngay dugal ci wàllu économie. waaw loolu tamit bokk na ci li nga xam ne nii yéem na ma ci màggal parce que ku ci nekk da ciy gis boppam. ba ci ñi nga xam ne nii sax dañuy yalwaa. dañ ciy gis seen bopp. waaw ndax da nga leen gis ñoom it dinañ am loo xam ne nii. tey jii même bu fekkee dinañ du leen mën a téye ba màggal bi dellu sax waaye dina leen mën a jàppale suñu. lu sore. waaw muy jaaykat yi. waaw te nekkul ay jaaykatu sénégalais rek ñoom ñoo fi ne am na ñoo xam ne fii da ngay gis dañuy ñëw fii di jaay boo xoolee da nga xam ne ñii ñenn ñi ay Guinéen la ñuy nekk ñenn ñi ay Mauritanie la ñuy jógee ñëw. ñenn ñi Gambie la ñuy jógee ñëw. waaw te loolu yëpp ci wàllu économie rek la bokk rek. waaw loolu moom wax dëgg yàlla. bokk na ci li ma gën a yéem tamit ci màggal bi. waaw ak tam ci wàllu capital humain comme ni ma ko mën a expliquer nga gis ni tey day mel ni sunu xalif général Cheikh Mountakha Bachir bu soxla woon tey 1 milliard. du nekk loo xamante ne murit ñi dañuy taxaw di ci laam-laamee ni mu ko bëggee lañ ko koy defalee léegi te boo xoolee ci wàllum éducation liñ jot a réaliser seen bopp nu mu rëyee nga boo xoolee Al Azhar lim defar ci ay nit nga xool barki Dembo Ndiaye université biñ taxawal loolu lépp nekk loo xamante ne génnul njaboot ji waaye génnul tarixa bi loolu ban analyse nga ci am. waaw loolu tamit analyse bu yéeme laa ci am parce que sëñ bi liñ naan moom bi mu fi nekkee sax da ngay dégg ci mag ñi ñuy wax naan am na si ñoo xam ne da leen jàngal ci jàng boo xam ne nii lu gàtt daanaka daal solo la nekk rek. ñu mu fi bàyyi tamit muy doomam ak sëtam yi mu fi bàyyi ñoom it ku si nekk am nga sa daara. waaw yaa ngi jàngal ay ndongo. waaw man ba ci kër gi ma nekk nii sax suñu sëriñ bi fi nekk da ngay gis am na daara am ay ndongo lépp. waaw te ndongo yi chaque année saa boo ñëwee da ngay gis ne ñii seen si wàllu njàng ñi ngi siy gën a améliorer. waaw parce que ay jamono da nga daan ñëw fii peut-être sax day ut koo xam ne da koy fay mu wàcce kaamil mais depuis. daaram bu mu amee ba léegi saay boo fi ñëwee ndongo mi si boppam ñoom ñooy wàccee kaamil yi ñoom ñooy jàng xasida yi ñoom ñooy def lépp waaw bu loolu weesoo si entre taalibe ak taalibe
boole bi muy boole ak ñaw bi muy ñaw ak defar gi muy defar ndax lu nekk moom moo fi ñëw te fu ñu fi dajee si màggal ku si nekk si wàllu liggéey bi ngay def ak sa mbokkum taalibe liggéey bu muy def ngeen jàppalante si kii xam ne yow lii ngay def waaw connexion boobu noonu muy def si taalibe yi loolu tamit lu yéeme la parce que man mii di wax ak yow barki démb ànd naa ak sama benn mbokk taalibe boo xam ne fii lañ xamante si kër gi sëñ bi nuyoo la ñu mu dugal ma foo xam ne nii si Touba man bi ma dalee màggal bi ma juddoo 1988 ba léegi foofu mosuma faa dugg sama mbokk taalibe rek moom fa dugal te amaana bu du woon liñ nekk ay mbokk taalibe sëñ bi boole bi amaana foofu du ma fa yeeg waaw te ba ma fa demee ñu ma fa fekk waaw ñooñu ay kàngam lañ si yoonu murid ñaanal nañ ñu jox ñu xéewalu bu baax waaw loolu tamit moo tax màggal daal wute ko loolu man moom du ma bëgg di ko wute ma nekk fii Sénégal fii di ko wute moom man moom yàlla tere la waaw bu ñu yàlla mayee bakkan moom chaque année dañuy ñëw waaw kontaan nañ loolu nag si gouvernement bi li ñu def mais loolu tamit nañ si gën a góorgóorlu bu baax a baax bu ko defee bu beneen yoonteel lépp yemb waaw parce que dëgg la matala lépp moom sax moom yombul waaye ñu fexe daal góorgóorlu si loolu bu baax a baax si wàllu ndox waaw macha allah sëñ Khadim kon noo ngi lay sant bu baax di la gërëm di la ñaanal yàlla tawfeex ñaan yàlla niñ fi duggee ci bismillahi rahmaani rahim ñu ñibbee noonu ci alhamdulilahi rabbil alamin amiin balaa may dem waaw ñii sant sama sëriñ bu baax Cheikh Abdou Mbacke Fadiama macha allah ñu ngi koy sant bu baax a baax waaw ñu moom duñu mën a wax si moom sax ndax moom dafa yéeme dafa nekk sëriñ boo xam ne nii dafa yëg ay taalibeem ndax gi nga ko gisee nii bu màggal bu paasee bépp taalib bi nga xam ne ñëwoon na si këram dal dina toppaat otoom taalal otoom fu ne mu dem fa dina nemmeeku nga am bànneex muy naqar lépp dina ko bokk yow même bu ñëwulee sax dina yónnee mbaa mu woote ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax parce que gis nañ ne liggéeyam bi muy liggéeyal Serigne Touba ndax chaque année bu ñu ñëwee si dal bi ñu ngi gis yokkute waaw man de sama papa bi muy jàpp sama loxo di ma indi fii may ñëw di fi dal fii nu mu meloon ak actuellement ni mu mel nii waaw xam nañ ne daal avancement am na fi bu baax a baax waaw ñu ngi koy ñaanal yan bi oyof si kaw macha allah ba lépp gën a yokk mu gën a saawan baax alhamdulilah waaw jërë ngeen jëfaay macha allah kontaan nañ loolu si invitation bi jërëjëf noo ngi lay siyaare bu baax noo ngi lay siyaare waat bu baax di la ñaanal jàmm ak tawfeex jërëjëf ñaan yàlla tam mu yàggal taxawaay bi jërëjëf te gan leen a bàyyeeg sëñ bi liggéey bi gën a taxaw lépp gën a avancé incha allah bu soobee